bàyyi xel ci bis bi ngay dee boo bàyyee xel ci bis bi ngay juddoo xam ne yow ba ngay juddu kala réew li kala dimbale nga ñëw mën ngaa dund ba dee dootoo ko gis nga jàpp ne li la des sa dund gépp koo gis da ngay jàpp ne mbokk kooku la nga ne naa ko fay ci kooku ndax man xaw ma ba xam naa ko gisati nga jàpp ne xamoo kañ ngay dee te booy dee xamoo ku lay sang xamoo ku lay tëral xamoo ku lay robi nga ne naa fexe ba dëkkandoo yi bis bu may dee duñ ma jéppi buñ may robi nga jël sa bopp nag yow nga jël sa bopp nga peese sa bopp nga mat kilo nga jël dëkkandoo bi peese ko yóbbu ko 2 kilo xam ne dayoo boo am jàppal ne moo la ko ëpp sama baay daf ma daan wax ne koo gis jàppal ne moo la gën ba baa mu lay wan safaan wi te bu la ko wanee it bul jàpp ne yaa ko gën kon dëkkandoo su fekkente ne bëgg nga nekk ak moom te ngeen bëgg am jàmm da ngay moytu ñett yii ci moom ñaw xamoon naa ko moo ko tey dëkkandoo booy def lu ko dal nga ne ñaw lu métti ci moom nga ne ñaw bu doomam defee examen amut nga ne ñaw bu doomam tukkee ñu wàññi ko nga ne ñaw buñ ko xëyee coupé courant nga ne ñaw bu otoom paanee nga ne ñaw kooka mënu leen a am jàmm bu fekkente ne lu ko dal doo ko yërëm da nga naan xamoon naa ne étage bii dana daanu xamoon naa ne doomam ji du admi xamoon naa ne turam wii ñu koy wax bis dana ñëw ñu wane ci moom vidéo bu ñaaw xamoon naa ne yooya boo ko jalee ba mu defub jànji kooko jànji boobu dana dox seen diggante yow ak moom waaye nag ginnaaw ñaw ak xamoon naa ko moo ko tey dëkk ak nit mu am xëy ba ci yàgg nga ñàkk nga ne moo ko tey xamoon naa ne xam kii bilaay ni mu yore woon alal ji xamoon nga ne dana ko ñàkk kon nag bu fekkente ne da ngeen a bëgg am jàmm da ngay sóoraale lii wéet waxante dëgg wéttali ko waxante lu rafet tanaante dimbalante soriante nembi konte nawle nag boo ko bëggee nit ki mu nawloo la da ngay xam baat bi fu mu jógee kan la ñuy naw ki ñuy naw mooy ki jikkoom rafet ki ñuy naw mooy ki jëfam rafet ki ñuy naw mooy ki xelam rafet ki ñuy naw mooy ki am njariñ ba ku ko gis xemmem ko ñu ne nañ ko nawle bu ñu la nawee rek nañ ko naw léegi kan ngay nawloo ki ngay nawloo mooy ki ngay xool jëmmi nitam gis ne mat na ne yow doo xool buntu këram nu mu mel doo xool peinture am nu mu mel doo xool roseem lu muy xeeñ doo xool étage am nu mu toll doo xool ba xam bitti lay fanaan wala biir doo xool mbubb mi sol nu mu toll jëmmi nitam rek ngay xool nga laaj nag man kii ma dëkkal ba ma dëkkee ak moom semaine bii man ban njariñ laa ko amal semaine bii ñu dëkk Pape def naa bilan man Pape Cheikh mii ma dëkkal ñu bokk benn koñ man lu ma ko jariñ ci semaine bi weer wi lu ma ko jariñ at mi lu ma ko jariñ bu fekkente ne càmbar nga sa bopp nga xool ne kii nga dëkkal yow jariñoo ko dara ci at mi nga laaj nag lu ma ko lor nga ne nuyu naa ko démb waaye bu fekkente ne dëkkandoo bi da nga koy nuyu te bu rombee nga tëjoog say doom ne ak a soof bu ko say doom wegut ci yawa kon dëkkandoo bi du rek di ko nuyu waaye da nga koy nuyu ba pare boo wéeteeg sa njaboot di ko sagal ak di ko teral ak di ko aar boo ko xamalee aw yiw di ko wax boo ko xamalee ayib di ko nëbb ndax sa ayib bopp ayib mooy defoo noonu nag ngay fexe ba yow dëkkandoo bi amul lenn loo xam ne dana jógee ci yow jëm ci moom te gis nga loolu boo koy seet ba ci biir da ngay xool waa Niger ñoom niñ ko misaalee buñ la koy jàngal Pape ci gone dañ lay léebal koo xam ne dafa amoon alal nekk ci dëkk bi sëñ bi nekk ci dëkk bi ku am ngénte mu ne soxna si demal jël 20 junni jox la ku am dëj mu jël 10 junni jox la buñ ko waxee ni ko sëñ bi waxee mu ne aw ma jot damay liggéey benn bis fa muy liggéeyee danoo xëy suba rek woo ko ne ko sa baay de dafa ñëwoon gane si la mi ngi ci biir jàkka ji mu dugg fekk baayam de ñu war ko sang war koo waajal war koo yóbbu noonu la ko waa Niger di nettalee ku ñëw fekk néew ba fa mu tëdd nga jël 2 téeméer teg 3 téeméer teg 5 téeméer teg xaalis ba jallu fa mu bëgg koo sang munu koo sang bëgg koo rob munu koo rob mu toog di jooy bàyyi ji jóg ne ko deewuma waaye dama xam ne bu ma defut nii sa digganteeg say dëkkandoo bu ma deeyee nii lay demee
alal du defar dëkkandoo yëg mooy defar dëkkandoo nit ki boo ko joxee alal te yëgoo ko bu ko téyee it boo ko wanee gannaaw bu goree da koy lakk mbaa mu suul ko loolu moo tax sa dëkkandoo boo ko ëppalee da ngay laaj lan moo tax mag ñi daan doxalee niñ daan doxalee bu njëkk bi mooy Pape boo daan xool ci kër yi bu njëkk te tey jii ba léegi am na kër yu baax yu koy def bu fekkente ne yow sa yaay dafa mënee gan yaay diw maanaam seen kër ñoo yéen a ëpp xaalis te bis bu ne ñaatam yónnee kër yaa xam caam ne demal na sa yaay yaa xam caam mu may ma ganaar demal na ko mu lebal ma demal mu ko lebal yaa xam day jekk ba càgg mu jël doomam na ko aw mu ne ko demal nga ne sa yaay ñaatam na ma may xorom te xorom a ngi ci kër gi waaye ngir rek bañ bu gisee dëkkandoo boobu ne kii sama yaay rek ko koy may sama yaay rek ko koy may kon dañ ko daan rafetal xorom boobu mu ko daan ñaan ak demal mu abal mu kudd boobu mu ko daan abal du woon lu ñàkk ci kër gi waaye dañuy bëgg kooku ñu sagal ko mu am cër kon du ñu wane la mu ñàkk waaye dañuy wane ne moom kat mi ngi jël ci kër gi waaye bis mën nañoo defal kon su fekkente ne da ngeen a nekk ci biir dëkk bi yow nga jàpp ne yow yaa gën ñëpp da ngay laaj fu àdduna ne woon te juddoogoo nga laaj ña nga gënoon a fonk te yaakaar ne ñoom mënuñu fee ñàkk te nu dem ba nu demee ba léegi ndax lu bougé ci àdduna bi léegi nag dëkkandoo bi moom ci boppam mu laaj boppam moom it mu laaj boppam man sama dëkkandoo bi dëkk bii ma dëkk nii ñii ma wër nii ku ma fi amal njariñ ndax bu ma wéetee ak ñoom ñuy def réunion de quartier wala ñuy def réunion ASC dëgg gi ñuy waxante suñu biir ndax man bu ma génnee dëgg googu dinaa ko sàmm wala ndax dama koy wisaare maanaam wéet bu ñu wéetee ñun dëkkandoo yi ñun waa quartier bi waxante dëgg ci suñu biir waaye bu ñu keneen raxee ñu waxante lu rafet ci suñu biir ku tane sa moroom dimbale ko ku gëj a gis sa moroom nemmi konte dafa am lu ma marqué semaine bële passé damaa tukki dem FESPACO ma toog fukki fan ci juróom-ñaareelu fan ba sama téléphone bi jot audio muy imaamu jàkka ji ne ma man kat farata damaa dab ndax fan yii yëpp dama laa gisu te ma war a nemm ko ci loo ne moo tax ma yónnee la ndéggat bii ngir xam ci loo ne waaye kooku ndax danaa ko fàtteeti léegi nag def naa ne fi ñu toll fii ci Sénégal laaj bi ngay laaj li ko lal mooy nan la ñu def ak fan la ñu àgg ba tey kenn ku ne da ngay jaay sa morom maa la gën a maa la ëppale foofu lañ nekk dañoo nekk ci wutatuñu ngir dimbale nit ñi waaye dañuy wut ngir yéeg ci kaw nit ñi te sëñ Fallou da daan wax mu tedd ma dee leen jote balaa joote di ñëw dee leen jote balaa joote di ñëw maanaam dee leen jëflante ay teraanga balaa musiba di këpp ci sa kaw ngay rus di ko wax nit ñi maanaam dee leen jote romb nit ñi di leen nuyu romb nit ñi di leen lijjanti waaye yow kër gi nga taxalool gone yi ku la ci romb xamoo nu mu tudd loola xam nga lu muy jur mooy jur nga dëkk ci koñ ñu xëy suba ay sàcc gaare 10 heures sa buntu kër ubbi sa appartement di ko yeb di yóbbu waa koñ bi defe ne da ngay tuxu ndax xàmmeewuñ sa waa kër ak sàcc yi waa koñ bi dañ dul xam sa waa kër comme xamuñu sa waa kër xamuñu ñu dëkk ci kër gi ndax dangaa tëju ak a xeeb sa bopp mais est-ce que du jamono soppeeku mooy li ñu doon waxtaan sànq bi ñuy préparer émission bi voisinage yu démb ak voisinage yu tey dëkkandoo démb ak dëkkandoo tey am na lu ñu ci doon waxtaan. jamono dafa soppeeku Pape wax nga dëgg waaye damay laaj ba xam nit ñi bopp la ñuy doxee wala tànk ba léegi. ndax garab yi ay car la ñuy sampoo wala ay reen la ñuy sampoo ba léegi. ndax wolof laay wax ak yow nii ni ko Kocc doon waxee. ak buur ba wala leneen la. ndax ñun ñii ñëpp peut-être ci immeuble yi ñuy dëkk ak yooyu xamante wuñu sax man par exemple ñi ma jàkkaarlool xaw ma leen. du yow rek. xaw ma nag. loola te pourtant maa gën a bëgg jàmm santeeg yooyu. looloo lal waxtaan wii. Pape dafa am wax ju nu war a wax mooy ñun nan lañ dëkkee
danoo tabax keesug tubaab dëkk ci summi suñu jikko jël jikkooy tubaab dëkkee ko war na noo mën a dëkk ci immeuble ba noppi xamante pap xam nga lu tax xamante bi am njariñ xam nga lu tax xamante bi am njariñ mooy sant yi nit boo xamul nu mu sant doo mën a kala